Son Excellence, Monsieur le Président Macky Sall, jërëjëf. Ku deful dara du dégg jërëjëf, yaa ko jëf, diga dégg jërëjëf. Lii wane na ne stabilité réew mi la ñor. Lii wane na ne jàmm réew mi la ñor. Ndax xam nga ne boo fi waxee waxi troisième mandat dëkk bi tàkk, nga boole li la neex ak li la naqari, boole li la réew mi may ak li la nit ñi may ak li la droit may, taxaw bañ dëggal sa bopp ne doo ko def. Yaa baax yaa gore sàll gaar yi, yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla aar. Li la secrétaire politique yàlla ko yàlla yeggal. Légui nag comme yeewi nga nu yow président, yeewi nga réew mi, yeewi nga opinion bi, yeewi nga ñaa. Li ki des nag mooy président Waly Ballaku Seck, président jàmm réew mi, geumeul dóor. Président Waly, président jàmm réew mi, amatul wax, amatul xalaat, geumeul dóor, geumeul dóor. Son Excellence, Monsieur le Président Macky Sall, jërëjëf. Ku deful dara du dégg jërëjëf, yaa ko jëf, diga dégg jërëjëf. Lii wane na ne stabilité réew mi la ñor. Lii wane na ne jàmm réew mi la ñor. Ndax xam nga ne boo fi waxee waxi troisième mandat dëkk bi tàkk, nga boole li la neex ak li la naqari, boole li la réew mi may ak li la nit ñi may ak li la droit may, taxaw bañ dëggal sa bopp ne doo ko def. Yaa baax yaa gore sàll gaar yi, yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla aar. Li la secrétaire politique yàlla ko yàlla yeggal. Léegi nag comme yeewi nga nu yow président, yeewi nga réew mi, yeewi nga opinion bi, yeewi nga ñaa. Li ki des nag mooy président Waly Ballaku Seck, président jàmm réew mi, geumeul dóor. Président Waly, président jàmm réew mi, amatul wax, amatul xalaat, geumeul dóor, geumeul dóor.